asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ci suñu site bi di Koki Buzz TV di leen nuyuwaat bu baax di leen ziyaara. tey nag ñu ñëw ci waxtaane lenn lu nga xamante ne mooy ñi nga xamante ne seen bantu zakara dadul dëgër, maanaam imma bu ñu soxlaa joteeg seen soxna seen bantu zakara day woyof, maanaam du dang niñ ko bëggee, du wow niñ ko bëggee, wala bu ñu joteeg moom ba noppi dañuy santi ne dafay gaaw a wàcc. loolu ku mu dal mën ngay jëfandikoo benn garab bu ñuy wax jinjeer. jinjeer nag ñëw na ci alxuraan, mooy zanjabil. waaw zanjabil lañ koy wax. waaw ci bokk na ci jus yi nga xamante ne dañ koy naan biir aljana, muy garab gu barkeel lool te bari njariñ, bari na luñ ci mën a faj, am na ñu ci toj sax liggéey. waaw bu ko defee garab boobu di zanjabil muy jinjeer, boo ko amee man nga koy jëfandikoo balaa ngay joteeg sa soxna. par exemple que bu la leeree ne tey ji am nga yitte ca loola, boo demee ba nga xamante ne waxtu julli gee jot na, dangay bu dee nag ku ñeme lu weex la, dangay jël lu toll benn doomu petit cola ak fellitu jinjeer wu tolloog petit cola, nga boole ko lump ko, boo ko lumpee nag nga seex lu tolloog kuddug lem, yéeyandoo lépp boole ko, nga jël lu tolloog benn veeru ndox nga naan ko diggante bi ñu jullee gee ba noppi nga koy naan. xam nga loolu daanaka loo ci dolli tuuti rek da ngay tëdd. li gën nag mooy boo ko dee def genre comme traitement nga bëgg mu jariñ la, dangay fexe ba tegale lu mat 2 semaine maximum 3 semaine, mooy fukki fan ak juróom yoo xam ne doo ci séq ak sa soxna, waaye nga di ko def noonu ma la ko waxee, di ko def guddi gu jot gannaaw waxtu woowu nga def ko, maanaam waxtu woowu nga def ko ba mu mat par exemple 1 semaine wala 2 semaines wala 3 semaines maximum, que ci ni la sa soxna mën a muñee nga mën ko muñee sa soxna, pour nga essayer ko xool. boo ko tegalee noonu di ko def ba mu mat fan yooyu, léegi nag nga tàmbali nag xool di jotee sa soxna nga seet. incha allah bu fekkente ne du tawat ju nga xamante ne nii tawati sidit la, yàlla suñu borom mën na caa def ak tan, wala bu doon woyof tamit nam doon woyofee mën naa wàññeeku bu baax. bu doon te ne tamit da ngay yéex a yëg sa bopp, comme am na ñu nga xamante ne mën nañoo nekk seen soxna def al muqaddimatu jima, mooy li ñuy tuddee préliminaire, lu yàgg te seen sàkkara du dëgër, faaw ñu dem lu yàgg mu doog a dëgër. boo ko defee noonu tamit yàlla mën na laa may muy gaaw a dëgër incha allah. bu ko defee nga essayé ko noonu rek, boo ko nag da ngay fexe nag nga am lu mat 2 semaine comme ni mu ko wax, wala ñett luy tolloo fukki fan ak juróom, bët bu set nga def ko. bu ñu jullee gee ba noppi rek fekk am nga sa jinjeer bu tooy bi ak lem bi ak petit cola, nga jël benn doom petit cola dagg lu tolloog loolu ci jinjeer bi seex, daal di jël lu tolloog kuddu lem tekki, daal di koy wanaasu, nga xam ne doo yëg weextanu jinjeer bi weextanu petit cola bi doo ko yëg, ndax lem ji dana leen éliminer. boo paree nga jël lu tolloog kaasu ndox nga naan, nga def ko lu mat fukki fan ak juróom rek, bu fekkee mën na nekk. bu dee ku nekk ci yoon tukki la nag moom far moom kooku mën na ko sax continuer di ko def rek. waaw dama wax fukki fan ak juróom nag, waaye koo xam ne tamit sa soxna mën na laa may lu mat weer sax, mën na la ko may 2 weer kasaalika naka noonu, en tout cas saxal ko di ko def nga xool. waaw boo ko defee yàlla suñu borom mën na laa dimbali ci loolu ba mën nga caa amul tan daal incha allah. jinjeer nag garab gu baax la, alxuraan tudd na ko, mooy zanjabil, garab gu barkeel la ni ma ko waxee. am nañu ci defar ci toj liggéey ak yeneen xam naa bu ëllëgee danañ ci gën a ñëw ci ak yaatal ci yenn tawati biir yi mën a fajal doomu aadama bi incha allah. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.